yenn saa yi nga gis koo xam ne day bañ sunna ndax nag ni ñu ko wooyee ne ni ñu ko wooyee moo baaxut. yow doo woo nit ki ci sunna di ŋàññi li gën a sacré ci moom bu ci dugg waxal ko yi baax rek te bul dugg yi nga xam ne moom doo fa sacré ci moom di ko saboote di ko sabooteel ko dafay jaaree bañ sunna yaa ko def. koo xam ne dafa am yu sacré ci moom yoo xam ne ay bokkaale lay def jël ay nit jox leen àq yàlla bul dugg ci yooyu yow wax ko li baax rek waaw nee ko xul huwa allahu ahad xanaa du ne man ngay waxal yàlla kenn la yàlla dong lañu war a jaamu jurut kenn juru ko del taasil rek bul dugg ci radd su fekkee nag werante kat la nag koo xam ne moom daa ñëw di werante nag di jéem a saxal kooku mooy jar nga kay mais am na koo xam ne werante wut daa bëgg dëgg te xamu ko dañ koo nax kooku am na noo koy wooyee bokkut ak ki nga xam ne day jéem a argumenté lim nekk di la ci jéem a woo yow kooku nag wa jaadilhum billati hiya ahsan udu ila sabili rabbika bil xikma am na koo xam ne xikma la soxla am na koo xam ne soxlawul sax ay aaya alquran ak yooyu ndeysaan daa soxla jëflante bu rafet kese nga rafetal jëflante si moom di ko dimbale di ko dëfal su amee jafe-jafe di ko dimbale ci sa alal di ko dimbale ci sa xam-xam kooku am na ko am loolu kese la soxlawul ay aaya ak ay xadiis léegi mu ñëw wal maw'izatil xasana am na am dafa soxla ñu waar ko am na ñu ragal safara kooku daa soxla ngeen saa yi nga ne ko safara nii la mel am ñoom dañoo bëgg noos kooku daa soxla nga ne ko àjjana nii la mel ku nekk ak ni nga koy wooyee am ñoo xam ne dañuy jéem a argumenté liñ nekk di ko jéem a layal di ci woo ñeneen ñi kooku nag moom da ngay radd lim nekk moom waaye nag billati hiya ahsan wa jaadilhum mën nga débattre ak ñoom waaye ci anam bi gën a rafet bul wax lu ñaaw bul saaga bul mer yow ba dugg ci moom li nga xam ne moom noonu lañ ko xamee jeunes yu bëri dañuy daanu foofu waa ji da lay oo ci terrain bi nga xam ne moom la miin mooy ŋàññi saaga xasaate réseaux sociaux da ngeen ciy gis ñoo xam ne ay noonu sunna lañ ñoom chaque jour yu ñaaw la ñuy jéem a génne wax la wax yu ñaaw tudd say boromi xam-xam wax ci ñoom yu ñaaw si terrain boobu lañ la bëgg a woo bul ko stop bul tudd moom ñim fonk bu leen tudd seen yoon nekku si ñoom seen yoon nekku si di lu tax ngay wax si ñoom yow na dëgg gi leer rek moom aaya yi moo koy déranger ak xadiis yi mënta layal lim nekk ci ay aaya ak ay xadiis dalay woo ci terrain moom mooy wax lu ñaaw xool leen yonent yàlla Moussa ba mu ñëwee di oo Firawna da kaa oo ci terrain bi mu xam wa maa rabbul alamin xoola wax ju ñàkk teggin jooju rek waxut wa man rabbul alamin de wa maa rabbul alamin wa maa te xam ngeen ne maa li gën a bëri kenn du ko utiliser ci ku am xel kan mooy sa yàlla ji gis nga bëgg ko oo ci terrain wax yu ñaaw Moussa ne ko rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin loolu nga soxla yow ay aaya ak ay xadiis yu saf-saf yoo xam ne kenn mënu kaa teggi nag mooy seen borom mooy boroomi seen baay ak seen baay ya jiitu woon ñëpp kookooy seen borom Firawna bëgg a divertir mbooloo mi te moo waxoon na ñëpp ñëw de Firawna daa oote woon assemblée générale pour jéem a toroxal Moussa waaw Moussa ne ko nañ def bés bi nga xam ne mooy yawmu ziina bés bi gën a tedd ci at mi ñu dajale si ñëpp wa an yuhshara naasu duha heure bi mu kaa toroxal xam nga li ci Firawna teg lu mu si teg aaya bi sourate Shu'ara inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun yéen de seen yonantu bi ñónni seen ab dof la gis nga commencé naa wax yu ñaaw yi loolu la xam moom Moussa kenn divertiro ko aaya yi rek lu mu si teg rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin yow yàlla ji ngay laaj pareegu ma de moom laa lay wax mooy gan mooy boroomu asamaani juróom-ñaar boroomu suufi juróom-ñaar ak li dox seen diggante su dee am ngeen yaqin ci li ngeen di wax ba léegi mi ngi divertir mu menacé ko donc avant mi wax inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun dafa wax ne qaala li man xawlahu ala tastami'un loolu la njëkk a wax mu ne dégg ngeen li Moussa di wax ngeen waxi dof yi muy wax Moussa ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin ci la waxee ne inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun dekk seen yonentu bi dof la Moussa dolliwaat beneen dalil rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma kooku mooy moom penku yi moom sow yi ak li nekk seen diggante benn argument la dese mooy argument de force dama lay rey yaag ñi nga àndal la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka min al marjumin wala min al masjunin waaw Moussa ne ko léegi comme loolu foofu nga toll awalaw jiituka bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw mbokk mi de lim jiital ci waxam ji moom amul sikki sàkk ni ñumte gu rëy la te dafa mbëkkanteeg woote yonent yi
mooy jëmmi wax ji mu wax ne su fekkee dafa nekk nit koo xam ne dafa am lu mu gëm am mbir yoo xam ne daf koy màggal ci xolam wala ci jëfam ci gàttal ko am daa nekk di bokkaale yàlla am na ñeneen ñu mu jël teg leen palaasu borom bi kooku soo ñëwee la nga war a xam moom rek mooy wax ko li baax mooy bul ŋàññi la mu nekk loolu yéeme la xadan lu doy waar loolu jàpp naa ne kuy seetantal da ngay wax sa doo ko wax jàpp naa ne koo xam ne da ngay wax bàyyi ko xel nekk ab sunnit doo wax lu mel noonu ndax loolu dafa ñu di bëkkante li nga xam ne moom lañ xam ci daawa yonent yi bala yonent yi loolu la ñuy tàmbale nekkul exception da ngay bàyyi ba nit ki werante nga koy doog a leeral lan mooy shirk wala ngay doog a ŋàññi la mu nekk yonent yi leneen yàlla yónnee ci njëlbeen nga li ca jiitu mooy tahdir niñ ci shirk mooy daal di jàmbaarloog seen jaamu seen idol yi mabbal ko wàññi leen wàcce leen mën ne dot daawa tawhid musta ànd ak ñëw wax tawhid rek daal di wax amul ci benn anam nag goom dafay ànd ak wax tawhid gi rek daal di bàyyi la wuteeg tawhid mooy shirk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla njëkk a digal mooy qum fa andir Ibrahim ba muy joo di mabbal seen idol ya ana kan moo werentoon ak moom ba loolu indi werante gi moom ñuy fekk seen yàlla yi daf koo mabbal Muusa googu ba mu ñëwee di wax ak Firawun la mu njëkk a def mooy won ko la mu nekk di jaamuk moom ak wala mu gëm ay pas-pasam lu bon la mbokk mi loolu la indi wax dëgg yàlla xaw a yéeme sax ci ni ñuy tegtaloo lii xamewuñu ko ci daawa salaf lii mu wax mbokk mi jiital lii liñ ko xamoon mooy tabliig ñooy wax lii al ixwaan al muslimuun waaye salaf yoon du wax lii mooy lim jiital wàcc ca wàcc nag ma ca topp moom mën na am anam gu mu wéree waaye jëm yi dafa am ñoo xam ne koo xam ne ak ku munti doon dafay nekk ci shirk soo ñëwee da nga war a wax rek daal di koy wax tawhid rek wax ko lu baax rek loolu du yoonu daawa déedéet du yoonu daawa mukk la mu jàng su ko eggale woon gis xam loolu yoonu daawa hatta al ixlaas su ko su waxee moom lay jàng xam ne yëmul rek ci wax ne yàlla rek mooy borom waaye dafa wane mabbal leneen lu doonut yàlla lam yalid wa lam yulad daawatu rusul yàlla sunu borom bam leen yónni lam leen di lay coosaan la mooy an i'budullah wajtanibu taaxut faaw ñu daal di taxdiir ci taaxut faaw ñu leer digg na mooy taaxut mooy nit ki werante na ba werante wut waaye nit ki moom am na lu loolu def ko loolu sax mooy yoonu daaw kooku soo ko ñëwee di ko wax lu baax rek wax ko yàlla mooy yàlla rek yàlla mooy ki yàlla dañ ko war a jaamu cheikh kooku mun naa jaamu yàlla nekkul problème am waaye fonk keneen di jaamu kooku mooy problème am naka koy ñëwee mun ko leeral na ko yàlla ñu war a jaamu te doo ko leeral warta jaamu keneen ko du borom naka ko mën a leeral dañu war a jaamu yàlla kese moom rek lañu war a yaakaar moom lañu war a fonk moom lañ doo ko won ne keene mu daal di teg foofu noonu amul dara ci loolu xel sax moo ko mënta nangu ci jëf sax moo tax ko dama jax dul xaral rek ci jëf rek sax mënta nekk ci jëf rek ñu koy wax ñëpp dañoo lay jëfantal seen wax rek mooy duñu tax nañ ci shirk mooy dañuy bàyyi ni shirk ga ñu nekk di leen wax ci loo xam ne nit ñi wutewuñu ca la chaque ne daawa dafa am xikma am na nuñ koy doxee waaye nag nekkut lu ñuy xalaat suñu bopp rek di ko teg dañ ko delloo ko ci alquran ak sunna la ñu jàngale ci daawa alquran ak sunna la ñu jàngale ci daawa nekkut koo fekk muy bokkaale borom mi nga koy wax tawhid kese wala nga koy wax lu baax bàyyi loolu amul fenn wal umma bi li leen taggee mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ñaari ñoo ànd duñu tàqali ko fenn jëmi nag am na ñoo xam dañoo bañ sunna wala am ñoo xam dañuy bañ loolu du ngant ci kenn loolu du tax du teewit yàlla duma leen loolu tax ñu bàyyi ko xel mooy nit am na du lay ku nit ki dafa bàyyi sunna wala dafa bàyyi topp tawhid parce que kay sabab ba mooy ki nga xam moo ko woo déedéet su fekkee lam ko wax leer na mu ba ko fa ndax kii dafa ñàgg teggin wala daa wax ju wérut moom loolu te ñu duma ko kële nag nañ ko ŋàññi ci anam gi mu jaar gu baaxut moom daa wàcc yoon waaye jëmmi moom amut ci sunna amut ci alquran amut ci doxalin yonent yi benn daaw boo xam da ngay ñëw fekk nit ki di bokkaale borom bi nga ne doo ko wax bokkaale baaxut doo ko joxoñ lu bon la da koy joxoñ na ko rek tawhid wala wax ko lu baax rek bala bon la mu nekk loolu amul fenn ne loolu doo ko def lu dul ci koo xam ne dafay werante
wala koo xam ne moom loolu ay caaxaan la yoo xam ne du wax yoo xam ne dañ ko jëlee ci Alxuraan sunna loolu moom fuñ ko jëlee nañ ko tegaat ci suuf te bako loolu xamewuñu ko ñuy woote ci sunna musta doon seen yoon musta doon seeni wax